mais nit ñi kenn moomu leen ñoom ñoo bëggoon changement seet ni dinañ gis lu tane li fi nekkoon li fi ñëw nag nga doon daw sibiru far yem ci choléra xam kuy daw sibiru ndax sibiru daa metti nga yem ci choléra yow lekkatoo naanoo ca loo dugal mu génn booboo gën a bon parce que ñi fi nekk tey lépp lu nit doon sutur la woo d'abord jàmm amatoo ko saa boo xëyee foo am njaboot ci réew mi yaa ngi koy xalaat ndax lu ne mën na faa am ci insécurité lépp loo xam ne da dund la yokku na wàññi woon nañ fi dërëm ay dërëm ak genn wal waaye amut semaine mu yokkuwaat parce que boo xoolee dëwlin doon na fi jar 16000 18000 tey 21000 la bidon 20 litres biy jar ceeb aujourd'hui bi gën a moins cher mu ngi jar 20000 donc dara wàññeekuwul café Touba gi nga xam ni ñun mooy suñ dadaa nga xam ni fii ci Bawol xëy ca doon naan café wala gont doon naan café amut kilo bi 2000 la doon jar léegi kilo bi mu ngi jar 8000 francs bu dee bu nooy la bu dee bu dëgër bi nga xam da nga koy saaf dëbb ko mu ngi jar 6000 francs kon nit ñi seen bopp bourse sociale yi ñu doon nga xam ne dañ ko doon Macky Sall daf ko defoon di luy mag nit ñi di sutur la woo heure bii bu ko fayee ci ngay inscrire xale yi say doom mën a dem jàngi tey loola lépp dindi nañu ko xëyu ndaw mi doon jàppale xale yi nga xam ni ci la xale yi daan yor seeni kër tey jii dindi nañ ko jakarta yi xale yi daan fore dara tey ñu ngi leen di xeex ba talatuñu dara kon population yi bu ñu dundee loolu lépp su leen loola doyee ca neex leen waaye nañ continuer di leen fal su leen doyut ca neex leen danañ marqué le pas xoolaat xam ni lii jëmut kër ñu ñëw seet ñoo xam ne mën nañoo yor réew mi ca bu ñu leen falee danañ ko mën a defar ca bu boobaa danañu changer non ñii mënuñoo doxal réew parce que réew mënoo ko doxal dara doxut parce que secteur boo jël mais man baykat la ñii ay baykat a ngi fi ren ñi jiw bi ñu joxe ñi ko ji mu sax barewut man 500 kilos wàcc naa ko bayuma ko ndax saxut dafa saxut parce que jiw yu baaxut ñi jox jiwu ren ñëpp ñu ci bari dañu abandonné seeni tool baaxut lu dëgg ca mbay mi toll woon na foo xam ni mais sore woon na Macky Sall bi mu fiy ñëw da ngay àbbu machine ji kii ji tey kii ji suba kii ji ngoon 80000 unités dugal na ko fi ba tey jii kër goo dem am na machine ji am machine bay mu indi tracteur pour la première fois tracteur baykat mu ngi koy doog a am dëkk boo dem am na fa ay tracteur même bu dajul it am na ñu ko fa am man di ca baaxental ña ca des ba muy mën a dox ñu xool ni production gerte gi yokku na fi dem ba 1,5 million tonnes production ceeb bi dem fi ba 1,5 million tonnes pomme de terre ak soble bu nu ko aaree benn weer la ñu war a jëggaani wala ñaar bitim réew mu defar ay chambre froide loolu lépp mu am fa ñii ba ñu ñëwee léegi dara defaguñ ko ci dama bëgg ñu wax ma ñoom milliards yi nga xam ne dépensé nañ ko dépensé avec des fautes parce que yow bu fekkente ne dañu la fal nga ñëw ci am réew ministère yi changé dénomination yii nga fusionné ko nga jël ministère bu mel na jeunesse sport loi culture benn ministère boobu ñetti ministère la fusionné ñetti ministères yooyu bu ci nekk amoon budget waaye ban budget ngay doxe da nga war a def loi des finances rectificative ak les nouvelles directions les nouveaux programmes mais defuñu ko dañu ñëw rek di jël xaalis bi dépensé donc tout ce qu'ils sont en train de faire c'est des fautes et des fautes lourdes sous réserve que demain ils vont demander une régularisation parce que li ñu mën a def mooy peut-être ils utilisent ay décret d'avance parce que man li may wax xam naa ko man xam nga docteur en gestion la xam naa bu baax damay jàngale loolu waaw mais li ñuy def peut-être demain mën nañ présenter assemblée bi fii nekk ay régularisation mais loi dañu décret d'avance valable na mais exception la waaye bu nekkee règle nag yoon da koy dàq ci ñii règle lañ ko def moom la ñuy dundee moom la ñuy fonctionner kon loolu tegut ci yoon oui mais écoutez la dette quand li ci bon mooy ñoom dette bi ñuy am parce que boo ñëwee def eurobond boo xam ni da nga ko def restreinte dem jëli ki la koy lebal mu ñëw nga recevoir ko nga def eurobond de 450 milliards xamuloo foo koy dugal yow dañ la war a autoriser pour nga lebi assemblée nationale moo la war a autoriser nga wax fa nga koy def ak fa nga koy dugal loolu jot na ko xamuñu yan condition lañ ko le le taux d'intérêt est élevé parce que mosu fee am fan la ñu koy dugal loolu xamuñu ko donc dette moom dañu bàyyi mbirum dette parce que ba fii ñuy waxee dettu Manantali ak Jama ya Abdou Diouf leboon ñu ngi continuer di ko fay un pays fonctionne comme ça l'État c'est la continuité
donc comme c'est la continuité boo doon ne nit nag da ngay doon la ca baax doon la ca bon ca det bonul bu fekkentee ni li nga leb da taux ba baax na ca nga leb ko ci délai bu yaatu def ci ay investissement yoo xam dana yaatu loolu baax na waaye boo lebee ci délai bu tuuti bëgg caa def investissement ci délai bu tuuti loolu baaxul ak taux d'intérêt bu élevé donc ñoom seen det moo baaxul waaye bailleur de fonds ku mu wóoluwut du la lebal ca bu fi amee environnement bu ñu leen wóoloo ñoo ko fi ba Macky Sall moo ko fi bàyyi ay waxi caaxaan la nañu delloo si vaar yi Ousmane Sonko moo taxaw fii dal di ni jox benn kuréel benn parti nga jox ko majorité mooy nga jox ko ndombo yépp loolu danger la parce que ñii ni ñu commencé ku yëngu ñu dóor ku wax ñu tëj ku kii ñu boo ko joxee majorité muy buur di bummi ëllëg lu mu la def loo ci man gis nañ président yi fi jaar yëpp dañu amoon majorité. oui mais bokkuñu doxalin parce que ñi fi jaar daawuñ doxalin nii ci àdduna day dem xam nga France dañ daan am majorité waaw wala mu kii tey France kenn amul majorité Macron lee mu jeexal 2 mandats masta am majorité daa tee réew ma dox mais réew dañ koy péncoo bu waree dox ci parti yi tey jii bu amee dara renaissance bu Amadou Ba am dara nouvelle responsabilité am dara Macky Sall ak PDS am dara Khalifa ak ñoom Barthélemy am dara